fa may wàcc mooy li nga xam ne moom laa wax ni bëri na ñoo xam ne moom lañ def fondement base seen ànd solidarité moo tax du yàgg mooy mbir moo xam ne neex na lool mooy xaalis neex na lool waaye mbokk yi nañu góorgóorlu ba fa muy jóge na lew xaalis lu mu neex neex nañu góorgóorlu ba fa muy jóge na lew sama maam Maodo dafa wax ci zajrul xulub ni fa in tasali dunya fa inna xalaalaha xisaabun wa xabsun wal xaraamu uxuubu maam Maodo nee na alal ji nga yor te mu lew la sax alal ji nga yor te mu lew la sax bés pinc yàlla dafa mel ni daf lay tëj kaso da ngay nekk garde à vue mu koy lijjanti dërëm par dërëm foo ko jële foo ko dugal foo ko jële wax xapp sun la maam Maodo day mel ni da nga nekk kaso garde à vue le temps que ñuy lijjanti foo ko jële foo ko dugal foo ko jële foo ko dugal waaye ki indi lu araam na wala xaraamu axoobu kooku mbugalam xaw ma nu muy doy mbokk yi ci principe de base solidarité nañu moytu di primer le capital sur l'humain maanaam alal ji gënal ñu nit ñi bu ñu alal gënal doomu aadama bu ñu alal gënal doomu aadama mbokk yi wax naa ni fi muy jóge nañu góorgóorlu ba mu lew fa muy dugal nañ ko lew sang bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni Kaab moo ko dégg mu koy wax sang bi ne xeet wu ne am nañu natt waaye man sama nattu xeet mooy xaalis mbokk yi nañu góorgóorlu ba xaalis bañ a doon suñu nattu Ibnul Xayyim dafa wax ni xaalis soo ko yemalee ci sa loxo wala sa poche wala sa kalpe te defoo ko sa xol mu ne soo ci bërilee wala nga ñàkk ko du la sonal waaye nee na soo ko defee sa xol xaalis soo ko defee sa xol soo ko ñàkkee wala nga bërilee ko daf lay sonal mbokk yi xaalis nag dina noppiloo ko war a wax xaalis it dina wax loo ko war a noppi dina def loo nit lu nekk kenn daal laa xam ni xaalis mënalu ko dara te noonu laa bëgg ngeen ànde mooy ki nga xam ne dafa gore ba pare doylu ki nga xam ne dafa gore te doylu bokk yi may wax ni sama maam Cheikh Ibra Fall wax nañ am fit du dëkkee xuloog xeex am fit mooy nga liggéey sa alal mu lew la doom nga mën koo joxe te yàlla rekk tax mu ne koo koy jàmbaar